صحابة يونس النبي صلى الله عليه وسلم موي ني گن سي خيت بي گن سي با خول گن خوت خم خم واي تاميت گن نيو تك سين بوب لولين شريعه تك ووت نيو گن خم تاميت نيت ني لا يالا نام سي القران واي تاميت نيو گن خم تاميت لو يونس بي نامون سي كادوم صلى الله عليه وسلم نيو گن دپو اك مات نيت ني سي جيفي القران اك سنه نيو گن مات نيت ني دي لاي بير waye tamit ñoo gëna sore tamit lepp luy bida lu ñu sos wala top ay xéetu bakken seen ak bi ñu am nak suñu kaw moy nangu ngeenel bi nga xamantene yalla defal na leen ko te loolu daf ci bok bëgg leen ñaanal leen yalla tamit ngeurmande ci suñu lamiñ ngir jitu bi ñu jitu waye tamit ngir jital bu ñu jital ci xéet bi li di mbax ak ñek jëlé tamit ci ñoom xam xam roy leen fexé tamit suñu xol yi mucc ci lepp lo xamantene dafa xéetu bañ leen fas nak suñu bir xol waye wax len wax ju ñaaw lolu luñu haramal la kon reub len lolu mo gëna sore moy tamit moy li gëna bon ngir lolu da fay ñew di wuté alquranul karim lim ci wax ngir yalla mo len tag ñom ci alquran dig len tamit ñom ñep aljanna wa lolu tamit da fay wuté tamit ñak yaru ci digënté ñun ak yoonte yalla bi sallallahu alayhi wa sallam gi yoonte bi kat mo mo ñu sant ngir ñu bëgg len mu téréñu tamit ngeenul la leen wax bép wax ju ñaaw ci loolu la waxe ñu yalla bi sallallahu alayhi wa sallam ni kenn bu leen saga bu leen wax ju ñaaw samay tuxaba ngir kenn ci yeen bu dépassé wu lu tollu ko montage bu uhud ci wurus du dab kenn ci ñoom bu sare xoon ñaari loxom wala bok benn loxo dafa wax tamit ñu dal di bayyi xoos ci lepp lo xamantene doxona seen digënde ñu fas ni ñoom ñepp ni ñoo sukkandiko woon ci xam xam bu wër ki ci joom amna benn payoor wa tamit ki ci am deug tamit amna ñaari payor mo ci tamit wasari lepp lo xamantene dañ koy wax ci ñom seeni njumte wala bok seeni ay jëf yu ñaaw ngir lu gëna bari lañ ci wax lepp ay nar la ak fen yu tek wul fen li ci wër lu neew la te loolu lañ leen jéggal la waye loolu tamit lu feñut la ci geccuk mbax ak geccuk tiyaba bi nga xamantene baye ko na ci ñom def wax ñu tamit ñu daldi fas ni ñom ñep duñuy sutante ci ay ngeenel ak mbax waye ñom ñep tamit yamuñu ben daraja ki ci gën moy al khulafa ar rashidun moy abou bakr omar ousmane ali top fukk ñi nga xamantene deg nek leen al janna mu top ci ña fekke won xalé badr mu teggu ci ña jaayanti won ak yonent yalla bi sallallahu alayhi wa sallam bay'atur ridwan ni kat lañuy toftore len do ñom sahaba yu bax yoy le def wor tamit ci ñun ñu leen di ñaanal yalla yermande dina sakul sa suné ngeegal ngir lolu kat dafa bok ci ak yu gëna mak yi nga xamantene doxna suñu digënté ak andando yonent yalla bi sallallahu alayhi wa sallam.